mbokku téléspectatrices yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dégtal leen lépp leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bi la di les échos du moment ñu koy amal alxames bu jot ci waxtu bi la ndax ci waxtaanee lépp lu jëm ci wàllum actualité nationale comme internationale duñ si wet benn yoon nar ci ànd ak suñu gan c'est-à-dire suñuy invité ngir ñu waxtaanee lépp lu jëm ci wàllum actualité tey nag ki nga xamante ne moom mooy Omar Touré nekk li nga xamante ne moom mooy DG bu li nga xamante ne moom mooy Touré Global Business TGB waaye tamit li ko fi gën a indi muy un membre boo xamante ne du collectif des villages non électrifiés de la commune de Diaoulé moom lañ fi daral ñu war a waxtaan ak moom lépp lu jëm ci wàllum actualité monsieur Touré gannaaw bi ñu la santé gërëm la am ci yow maanaam mbégte bu baax ñu ngi lay dalal ci télévision Jama TV ci émission les échos du moment ana lan ngay nuyoog mbokku téléspectateur yi lay seetaan. asalaamaaleykum ñi seetaan maa ngi leen di jaare bu baax di nuyu ñëpp man la Omar Touré PDG Touré Global Business bokk ci membre yi collectif des villages non électrifiés de la commune de Diaoulé. di la nuyu Cheikh. di nuyu aussi collectif bi yëpp. di nuyu commune yu Diaoulé sama village aussi village de Ndagan maa ngi leen di nuyu bu baax. di nuyu mon frère Habib Habib Diouf. ndax lépp moom moo ko waral wa. voilà Habib maa ngi lay jaare bu baax. vraiment yaa xam li nga bëgg. yàlla na ko yàlla def. merci. Vraiment, on est content, chers téléspectateurs. L'émission est faite pour vice versa. Comme ñun niñ ko waxee rek gannaaw moom invité bi. waaye tamit ñun tamit dañuy ñëw ak yéen ngeen woote ci numéro bi di 78 116 82 38 78 116 82 38. Mon ami Omar. naka nga gisee climat bi mu am des hauts des bas tey mu tàng tey mu sedd. taw beeg et consort tey naka nga gisee anam boobu ci biir réew mi. waaw période nawet lañ nekk. ku ne xam na ne aussi Dakar nawet day tàng lool quoi. voilà taw bi aussi demeewul noonu côté bi Dakar waa kon a demeewul noonu Dakar. pour l'instant xëy na peut-être taw yi bareegul quoi. comme ni mu doon bëree. xëy na peut-être ci kanam quoi. waaw. ok mais tey ñu war a sóobu waxtaan ci li nga xamante ne c'est une actualité récente muy l'affaire de la commune de Diaoulé. mais tamit dinañ dugg ba pare ci li nga xamante ne mooy actualité réew mi. ñu gis ne Fass Boye chaque jour ma waxtaanee ko parce que da di loo xam ne dafa jël semaine yii nii yëpp mooy wàllu mbëkk mi Fass Boye ñu gis ne lu toll ci 150 personnes ñu doon bëgg a dem Europe. mais ci Europe boobu ñu gis ne lu toll ci juróom benn fukk ci ay ndaw des nañ ci géej gi gisuñu leen. mais leer nañu ko ne lu toll ci juróom-ñaar ci ay nit. ñoom faatu nañ pour l'instant si loolu. tey en tant que jeune boo xamante ne yaa ngi entreprendre ou yaa ngi liggéey. boo gisee say ñooñ di jóge réew mi di uti feneen. loolu ban pressentiment nga ci am. en tant que waaw question bi c'est important. wàllu bitim réew bi. te ñu koy jaar ci géej gi. bëri na yàgg na aussi di xew. yàgg na di xew. mais benn côté bi. responsabilité bi état laa ciy wax leneen gi aussi la jeunesse waa côté boobu li ko mën a saafara mooy état mooy fexe aussi wutal ndaw yi liggéey ñoo xam nag ci ay usine lay doon wala peut-être financement ñu dem liggéey waa parce que man gis naa ne aussi ndaw yi aussi vraiment am nañ xam-xamu liggéey waa mais moyen bi aussi boo ko amul doo mun a dem waa waaw. ok léegi aussi waaw mën nga continuer. pour sama pour la jeunesse. li ma leen di conseiller mooy. bitim réew moom. boo fay dem. war nga ko mën a jaar ci voie normale waa
mais pas ndox quoi. mu doon loo xam ne c'est clandestin. voilà. loolu moom vraiment rafetlu ma ko daal. ok léegi nee nga benn pàcc bi nguur gi c'est-à-dire état ñoo ko yor. tey bu ñu demee ba nguur boobu nga wax ne ñoo ko yor. teg fi DER teg fi FONSIP. FONSIS. des secteurs yoo xamante ne c'est des secteurs de financement. ndaw ñi du mooyu ba tey loolu est-ce que tamit état jeexalul wàllam. waaw DER bi. man mii di wax ak yow. entrepreneuriat laay def. mais DER bi. peut-être dafa demee à côté quoi. man mii di wax ak yow déposé naa ko. mais jusqu'à présent kenn woowu ma quoi. mais nag man moom maanaam nit ki da ngay gëm sa bopp quoi. man du ma xaar à 100% état. man boo ñëwee fekk si ma. ñu dem boo ñëwul aussi. man ma dem quoi. man loolu laa gëm quoi. li may conseiller jeunes yi aussi. ñu jéem a dem wutali seen bopp quoi. parce que état boo koy xaar aussi peut-être mun na ñëw comme mun na ñàkk a ñëw quoi. kon nag mun na ñëw comme mun na ñàkk a ñëw sans départ rek. voilà mais boo toogee ne rek fekk état puusu la doo dem. loolu day garaaw quoi te mun na laa pousser ci lu bari. voilà. ok léegi ñu gis ne ay ndaw dañuy ñëw ne maanaam même donte demoon naa ñu repêché ma. ñu rapatrier ma. su ma gisaatee gaal damay dem quoi. léegi mbir moomu noonu en tant que jeune aussi dañ siy wax pour mu leer parce que xamuñu kan moo ñuy seetaan. surtout xam naa ne la jeunesse tamit dañ ñuy seetaan. mais da ngay gis ku la ne su ma gisaatee gaal damay dugg dem. dans ce cas yow nga wax ne maanaam nit waroo sukkandiku rek ci ku la teg loxo. léegi ñaar yooyu noonu boo ma koy defaral par comparaison. ki nga xamante ne nee na ala kulli xaal di nga dem est-ce que kooku maanaam am na jomm wala am na ndëgërlaayu maanaam même bu gisul état day dem maanaam kooku daa mel ni même bu amoon loo xamante ne war na ko mën a permettre mu entreprendre boppam. maanaam il ne voit que l'Europe. waaw ku nekk ak sa niveau rek ak fi ngay xalaatee quoi. xëy na am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne. tekki moom. diw tekki na moom. il faut mu génn réew mi waa dem Europe. te aussi boo xoolee Europe aussi pour l'instant nii neexatul. par rapport. bu njëkk. kon par rapport bu njëkk. waaw man daal li ma gëm en tant que jeune. sama réew man mun naa fi tekkee mun naa fi amee lu ne man entrepreneuriat laay liggéey te maa ngi déparé 0 franc ci côté habillement laay yëngu waa pour message bu may jox jeunes yi rek même mun nga créer sa entreprise à 0 franc dañuy wax zero to hero li anglais di wax zero to hero maanaam de 0 à aboutir à quelque chose. Voilà très bien. tey man exemple damay jël exemple ci man man comme vente en ligne bi may def mais tey boo ñëwee ci commerçant yu mag yi tey mais mun nañ laa jox en gros wala nga ñu jox la photo yi nga dugal statut yi soo dugalee sa statut yi wala nga dugal ci Facebook bi ak internet bi rek mais clients yi dinañ commencer di discuter ak yow ak yooyu mais boo amee sa client nga dem ñu jox la yow nga dem def livraison ñëw joxe maanaam prix en gros bi ñu la joxe mais jël sa bénéfice te mun nga di ko dem di def ba vraiment mun nga ci am réussite totale quoi parce que ñun démarré nañ ko depuis 2019 te vraiment ñoo ngi ciy sant yàlla di fay suñu soxla quoi waaw man li ma gëm daal nit mun naa tekkee fii quoi malgré dina métti waaw surtout dina métti quoi mais man damaa gëm ne nit war na mun a tekkee fii waa ci biir réew mi waa man loolu laa gëm waa mu daal di am solo chers fidèles téléspectateurs laataa ngay jox gars yi ñu mën a seetaan émission bi vraiment ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp comme ni ngeen ko waxee émission bi ñoo ko moom ñu neex yéen mën ngeen woote ci 78 116 82 38 waaw votre ami dina leen partager mbir mi ngeen mën ko seetaan comme ni ñuy waxee moom ci ay waxam moom daal nee na affaire bi dafa féete boor kon ñun dañuy wax ne y a pas à faire ce qu'on dit maanaam golo di bay baabunti dundee parce que réew mi lu ney ñëpp la lu ney kenn mu ngi ci maanaam une participation globale la
àdduna mënul jag ci favoritisme ou partisanerie tey boo gisee ki nga xamante ne le président de la république ñu ne DER mu ngi fi FONSIS ak FONSIP ak yeneen secteur de financement ñu ne financement bu génnee mu ngi ci yeneen ndaw ñee koy benn parti bii moo koy moom loolu c'est une haute trahison donte nag mënuñ ci joxoon baaraamu tuuma ñu ne à 100% moom la parce que jeunes yi tamit en ont une part de responsabilité parce que fii nii dañ wax ne jeunesse bi moom mooy avenir u réew waaw dañ ne Afrique tey buñ ko dénkoon mag ñi mun na dem ci sooxe mais ndaw ñi ñoom ñoo yor une potentialité boo xamante ne ñoom ñoo mun a jagal maanaam le développement de notre continent notamment l'Afrique ba tey dañu ñëw ci yow dugg ba tey ci secteur maanaam côté politique carrément tey ñu gis ne dañoo gis ne d'aucuns diront que vraiment y a des prisonniers des otages politiques prisonniers politiques est-ce que gëm nga ne réew mi am na ay prisonniers politiques ay prisonniers politiques waaw ah non gëwuma ko waa comme lo partisanerie ñoo xamante ne dañ leen jàpp par partisanerie ou favoritisme ñu ne ñii bokk nañ ci maanaam bokk nañ ci opposition bi ba tax na teg nañ leen daal injustice tëj leen ci est-ce que yow sa vision gis nga ne loolu am na non xam nga loolu moom affaire yoon la quoi man moom damay déyloo suñu justice pour man luñ teg rek xëy na peut-être loolu moo am quoi ok waaw man moom loolu laa gis daal ok voilà ok léegi naka ngay gisee jeunes yi nga xamante ne ñoom li parce que c'est récent maanaam si mois yi lañ ko gis dañuy gis jeune boo xamante ne dañ koy tëj prison muy leader ou jeune mais il préfère faire la grève de la faim loolu fuite de responsabilité ou le manque manque assumer le positionnement ou pas waaw grève de faim moom man moom du ma ko digal benn prisonnier waa vraiment parce que ñu xañ la sa liberté kese doy na waa boo ci buggee teg aussi ñàkk a lekk ñàkk a naan vraiment day gën a metti waa ok waaw du solution bi daal ok voilà ñu gis ñoo xam ne ay journalistes le cas de Pape Alé Niang def na ko ñu génne ko prison mu defaat ko ñu génne ko prison est-ce que nekkul ne moom mooy le moteur déclencheur quoi ci nit ñi ci moom la ñu xool ñu ne waaw xëy comme na moom looloo tax mu génn prison waaw xëy na peut-être aussi dañoo jàpp ne loolu mooy solution bi quoi mais pour man loolu du solution quoi ok voilà c'est quoi la solution donc li nga gis ne moo war a mën a doon solution mais lekk naan rek ba bañ lay ibbi ba saa yu yoon defee liggéeyam rek nga xam ne mooy loolu noonu la ok voilà ok c'est pour vous la solution quoi léegi beneen aspect ba tey ci wàllum politique yow naka nga gisee li nga xamante ne ku ne mu ngi xàcc pour le choix du président Macky Sall pour les échéances électorales de 2024 Mohamed Boun Abdallah Dionne mu ngi fii ba tey ki nga xamante ne mooy Aly Ngouille Ndiaye Amadou Ba et consorts loolu maanaam pluralité boobu de choix boobu noonu est-ce que gis nga ne maanaam naka nga ko jàngatee ci ñu tënk APR depuis 1 mois presque ci kenn xamul APR fan la jëm ëllëg loolu ban analyse nga ñu siy defaral noo ko gisee loolu li ma ciy joxe daal ci sama xalaat mooy APR du parti bu ndaw te président Macky Sall gis naa ne aussi jàmbaar la waa xam na ay éléments aussi quel que soit Alpha moom xam naa ne APR moom gis naa dinañ am candidat waa xaw ma nag kan lay doon waa waaw mais kum ci mun a doon amul ku mu jàpp sa xel amul ci ku mu jàpp ne mun na doon diw non man moom li ma gis proprement yow li nga gis non man moom sama xel joxuma kenn parce que man moom gis man en tout cas li ma gis daal gis naa ne képp kum ci mun a choisir muy Boun Abdallah muy le premier ministre Amadou Ba gis naa dina dox waa waaw parce que am nañ expérience bi quoi. mais kan nga gis ne ñu tànn ko mooy doon jàmmu parti bi ci que ne il y aura pas une dislocation. non ñoom yëpp ay cadres lañ. aussi am nañ xam-xam bi. des cadres politiques. politique waaw mais xam nga le fait ñu doon de bu nekk s'ils étaient des simples cadres. Il y aura pas de comme Fougue bi
jëluñ ma maa ngi kii mais di fe ñu doon des cadres politiciens. est-ce que slogan politicien bi. du tax comme ñu jël kenn kii ñëw bafoué yàq carte yëpp. loolu moom. man moom pour man. nit ki. booy liggéey. da ngay liggéey te yàlla tax quoi. quel que soit alpha Macky Sall su defee soit. ñeneen yi. bu dee liggéey rek. moo tax liggéey moo tax ñu jóg. pour man soit Macky Sall su defee soit ñoom war nañ mën a ànd ak ñoom moom. liggéey ak moom quoi. ok bu dee Sénégal moo leen ñor quoi. ok voilà. APR selon seen discipline de parti ni nga gisee seen comportement donte nag parti socialiste lañ gisoon muy jël seeni politiciens. di def ak ñoom des séances d'éducation ou pas nuñ ko war a tuddee pour ñu yar leen selon discipline u parti APR gis nga ne y aura pas une frustration ou gis nga ne lu mu métti dina am ñoo xam ne dañuy yàkkaar comme ni mu la koy sànq. non xam nga. adduna moom. soit boo mun a def. ñii dinañ ci ànd ñii duñ ci ànd waa. loolu moom c'est obligatoire waa. ok mais man moom vraiment damaa suyete woon daal. Macky Sall su defee soit le président Macky Sall su defee soit. ñëpp tënku si. ñëpp daal tënku ci waa. ok voilà. ok bu dee Sénégal moo leen ñor. ok mu am solo bu baax a baax bokk na ci ponk yi ñu war a waxtaanee yéen tamit téléspectateurs yi si ngeen bokk mun ngeen woote ci 78 116 82 38 78 116 82 38 mu nekk suggestion mu nekk question boo xam ne da ngeen ko bëgg a poser à notre invité là di Omar Touré comme ni ma ko waxee muy le DG de Touré Business. Touré global business waaw moo xamante ne day yëngatu ci ay affaires yu bëri comme Fayel moom ñun mënuñu ko dugalal commercial quoi sinon day ndir wax publicité peut-être beneen jotaay day ñëw ñu waxtaane mu jëm ci wàllu entrepreneuriat quoi mais comme leneen moo ko fi indi muy seen wàllu maanaam la commune de Diaoulé bi nga xamante ne mun nañu wax ne benn crise totale dafa am ci wàllu électricité mais tey emprisonnement Ousmane Sonko noo ko gisee laataa ñooy dugg ci au fond du débat. emprisonnement Ousmane Sonko. niñ ko teewee di waa. comment waa. noo ko gisee bi nga nee takk les premiers échos qui vous arrivent dans l'oreille nga dégg ne Sonko tee nañ ko sa première appréciation. première waaw xam nga yoon moom. ku ci nekk. ñaar yi moo mun a am. téye rek war nga libérer nit ki. maa ngi doon xaar ñaar yépp nag. parce que comme ci problème la nekk. il faut résultat am waa. waaw il faut résultat am. ok mais daal maa ngi doon xaar ñaar yépp waa. ok ñu bàyyi ko définitivement. wala peut-être ñu tëj ko waa. boo si gën a jàpp parce que nee nañ xel du jàpp ñaar ban nga si gën a jàpp. non. pas maanaam jàpp waa. mais xam nga li dem ci yoon moom. il faut résultat am waa. résultat loo si gën a xaar résultat yi. non mais loolu xam nga yow. loolu sa libération nga gën a gis ou pas. non loolu xam nga wàllu yoon la quoi. léegi yoon moom mooy jàngat. xam nga. ba xool moom li muy def quoi. xam nga état bi dañ jël ay tuuma du ma ne su ma leen tuuma sax mais déggee ko muy doon ay charges yoo xamante c'est des lourdes charges quoi. c'est des charges lourdes. tey mu mot ci 8 charges yoo xamante ne ay appel à l'insurrection attentat à la pudeur yu kenn xamul. yooyu noonu boo ko déggee tey est-ce que da nga am espoir que ne kii kuy dem ñëwaat léegi la selon sa vision ci wàllum politique. non liñ ko tegal yëpp moom. koo ko tegal vraiment man pour man moom. mënul dem ñëw waa. yaakaar tas yaakaar waaw. vraiment. ok waaw ok depuis son emprisonnement ñu gis ne moom Ousmane Sonko depuis biñ ko téewee ba tey. yóbbu ko Sébikotane. loo xam ne c'est la première fois ñu dégg ko ci réew mi. ñenn ñi nee nañ c'est pas l'exactitude du mot c'est-à-dire le mot exact. exact mais ñu ne ñii ne tentative lan attentat bi fi xewoon. comme ni ñu ko mën a waxee ci Yoff. tey bu ñu demee ba un leader politique ñu tee ko cim réew. si histoire du Sénégal lu fa mosul am fa loolu ban lecture nga ci am. est-ce que li ñu wax ne Ousmane Sonko est impuni maanaam du ko ñuy teg loxo la ou pas. du ko ñuy teg loxo. waaw si ko ne du samay wax ñeneen ñi nuñ koy waxee. non xam nga président Ousmane Sonko moom. doomi aadama la comme ñëpp waa. prison aussi pour man jombul kenn waa. kon nag jombul kenn waa. ok voilà. ok. man nag. médiation laa mën a ñaan rek.
kon médiation laa mun a ñaan. médiation nga soxla. waaw mu génn daal ñëpp dem daal élection quoi man moom vraiment. yow vous êtes pour que Ousmane Sonko participe aux élections. si bu fekkee bu fekkee nag dañ ko war a téye ci lim def. non xam nga yoon moom. kenn maanaam ñun déyloo nañ suñu justice quoi. waaw lu mu mun a teg daal déyloo nañ ko quoi. mais nag aussi nit ki aussi sañ nga nag ñaan aussi médiation comme aussi mu ngi indi lu nekk. mais sañ nañ aussi ñaan médiation. maanaam muy Sonko muy Sonko. muy Khalifa Sall muy keneen ak keneen. ñëpp daal dem élection ci jàmm 2024 quoi. est-ce que même vision nga am ak ñiy wax ne Sonko jarul médiation jarul muy dem dialogue parce que li mu def dafa rëy charge yi ñu ko teg dafa rëy ba buñ ko baalee dem médiation keneen dina ñëw ëpp Sonko mbooloo ëpp ko kàddu te bu ko defee Sénégal boo xamante ne xaajax seen dafay am même vision boobu nga am. non mais xam nga ñëpp yemuñu quoi. kon ñëpp yemuñu. xëy na peut-être. lii aussi. ñu bëri dañ ci jàng leçon. ba suba boo nekkee opposant aussi mu am nga am yu bëri yoo xam ne aussi di nga ko mën a moytu aussi. waaw parce que affaire bi moom c'est pas forcé diw def na lii rek. man tam dama koy def. comme dañ may baal wala loolu di yëfu nit aussi. ok waaw. yow boo amoon loo xamante ne en tant que jeune nga tëbboon nga tase Sonko loo koy wax ci wàllum doxalin. li ma koy wax. waaw. des fois dama koy wax samay gars yi suñ toogee nii. mais man daal staffam. pour staff bi staffu Sonko. staffam quoi ok. voilà staff bi daal. dañ dese maturité. voilà des na tuuti quoi. vraiment ci ban anam. xëy na communication bu bëri. man moom vraiment man su ma ko doon conseillé. communication bu bëri bi aussi mooy loolu parce que communication bu bëri aussi mun na dem ba nga dugg ci foo xam ne aussi mooy loolu. li ñuy wax trop de communication. voilà la communication très bien kon très bien. maanaam gis nga ne leader la mais en matière de communication. communication voilà vraiment. ok loolu kon. aussi leader aussi am na yu bëri yoo xam ne aussi vraiment il faut nga koy invité quoi. ay détails yu bëri yu jot a xew xam nga. parce que man kese boo ko xoolee ci sa bopp tey. am na yoo xam ne jomb nga koo def xëy na peut-être ndax sa noon ak yooyu. voilà nit ki aussi il faut boo nekkee leader aussi il faut ngay invité yu bëri. ok voilà xam fi ngay teg sa tànk. ndax tey président Ousmane Sonko. du Omar Touré waa. xëy na man. kon am ngeen différence. am ngeen différence. non mais tey. xëy na moom. niñ ko xamee man xamee wuñ ma noonu. fa laay waxee quoi. fa laay waxee quoi. ok voilà. ok léegi beneen boo amoon comme beneen reprochement boo koy def à part communication bi nga xamante ne moom nga koy reproché lan lay doon leneen loo gis ni moom moo waral lii yëpp daal réew mi dugg ci benn kàmb wala naroon dugg ci benn kàmb. j'ai pas bien compris. leneen loo koy reproché ne nga communication bu bëri bi. boo amee beneen point boo xam ne gis nga ne faay la ci moom parce que ni ma la laajee ci Sonko. dinaa la ko laajee ci mag yoo xamante ne boo bëggoon mu teggi lii ak lii parce que xam nga dañ war a waxtaanee lu jëm ci seen wàllu électrification. dama xamul nan nga ko waxee léegi mais dégg naa nga ne Macky jàmbaar la quoi jàmbaar la ci réew mi wala jàmbaar la ci sa commune. non mais jàmbaar la mais jàmbaar la. jàmbaar la. non jàmbaar la maanaam. xam nga doomi aadama. mënoo satisfaire ñëpp quoi. si mais mënoo satisfaire ñëpp. comprendre nga. ok voilà. falaay waxee quoi am na foo xam ne. vraiment gis nañ ci suñu bopp mais am na côté boo xam ne nag. vraiment gisuñ ci suñu bopp. li ngeen gis seen bopp mais munoo ne. maanaam li mu def yëpp maanaam moom defu fi dara wala. ok. loolu xam nga xel nangu ko sax. ok léegi. li ngeen gis ci seen bopp. ci Macky. ci lu positif. ak li ngeen gis ci moom. li ngeen gis ci moom ci lu baax ak li ngeen gis ci moom ci lu bon. lan moo ci ëpp. li mu def lu baax moo ëpp. li mu def lu baax sa commune ak li mu fa defu lan moo ëpp. ci sa biir non sama commune. waaw parce que man su may wax ak yow sa commune moo tax. non bu dee sama commune moom. vraiment gisuñ ci suñu bopp. on se dit la vérité quoi. non xam nga côté bii mën nga gis non. ok bu dee sama commune ngay wax quoi. ok non moi je fais référence à votre commune parce que dégg nga ma ne. non xam nga su ma la nee Macky Sall. fi ma doon waxee. mooy question de choix bi muy def. pour candidat 2024 bi. fa laay waxee ne. maanaam jàmbaar la xam na ay éléments. xam nga. xam na
ki capable. ok xam nga. ku mu def choix rek xam na ne moom mun na gérer parti bi. ok ñu jël laay waxee. waaw. salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaw daal dinay dem keneen la. voilà mais concernant sama commune moom. vraiment on se dit la vérité mais. président Macky Sall. gisaguñ ci suñu bopp. gisagu leen seen. non vraiment. ok kon loo koy reproché ci côté gouvernance am tey ñu ngi ci njeexantalu ayam quoi tey boo amoon loo xamante ne comme ni ma la ko waxee ci Ousmane Sonko loo koy reproché lan lay doon exactement. li ma koy reproché. loo koy reproché maanaam ci su ma mënoon de président defeel nii defeel na lan lay doon. su ma ko sañoon moom comme ni mu ko waxee rek ñu ñaan ko ci njëkk quoi. da nga koy ñaan quoi. waaw vraiment mu libéré ko. ñëpp muy le président Khalifa Sall. muy le fils de maître Abdoulaye Wade. Karim Wade. ñoom yëpp ñu dem ensemble dem élection 2024. que le meilleur gagne wa. ok am na solo ñu ñëw ci beneen partie bi yéen mbokku téléspectateurs yi comme ni ngeen ko defee sànq ku ci nekk mën na woote ci 78 116 82 38. léegi Touré dañu ñëw waxtaan ci li nga xamante ne vraiment gëm naa ne li ñu waxtaanee lépp ñor na la mais rawatina liñ bëgg a ñëw soobu ñii muy la commune de Diaoulé bi nga xamante ne. très bien par respect sax mais dama xaawati sonn sax ci seen mbir parce que yàgg ngeen di artu. mais ba tey gisaguñu benn avancement boo xamante ne am ngeen ko ci mbir mi gannaaw li nga xamante ne def ngeen ko ay point de presse. def une marche boo xamante ne ñoom Sen TV ñoom ñi nga xamante ne mooy Sen TV 24 médias vraiment defoon nañ ko. amoon ngeen fi benn plateau boo xamante vous parlez de ce qui concernait la commune. mais tey li tax ñu gën la invité mooy su ma la waxoon ne tey yan retour ngeen am depuis bi ngeen defee marche bi maanaam ba tey yan retour ngeen ci am est-ce que am na autorité yu leen wax ne vraiment dégg nañ affaire bi jox nañ leen ay promesses ou pas. wala li ñuy wax ne c'était un coup d'épée dans l'eau. ok foofu. Cheikh balaa ma ciy ñëw rek. ma remercier média bi yëpp. surtout aussi yow ak ñi fa teewoon yëpp keroog ci marche bi waa. vraiment def nañ seen liggéey. partagé nañ ko partout aussi. vraiment foofu moom ñoo ngi leen di remercier bu baax waa. depuis marche bi ba léegi nag. gisaguñu dara déggaguñu dara daal. voilà. gisagoo leen dara. waaw loolu moo tax aussi. ñun aussi suñu xeex aussi dañ koy continuer ba léegi. waaw. ñaaka gis boobu. communication bu doyul la. wala li ngeen waxtaaneewul moo nekkoon moo convaincant wul woon ou pas. non mais communication bi kay. amu ci leneen loo xam ne manqué na. xëy na ñoom. peut-être aussi ñoo ngi ci. mais ce qui est l'essentiel daal ñun déggaguñu dara quoi egseegul ci ñun daal. combat bi aussi dañ koy continuer. ñoo ngi ci. ça veut dire déggoo leen dara. non dégguñu dara ba léegi. waaw tey xam naa ne ci yoon ngeen ne. yoonu pour am courant gën a defaat li nga xamante ne mooy commune bi mu mucc ayib. mais tey naka ngay gisee comme tey ngeen def marche. amul benn retour boo xamante ne am ngeen ko. gisoo si benn jéego boo xamante ne muy ay poto yu ñu indi te ñu gis ne li nga xamante ne moom mooy ci fële nga xamante ne mooy Ñaaxaar notamment à Sorox loolu moo leen daloon mais bi ñu defee marche pacifiquement def nañ ko ñu gis nguur gi antu leen est-ce que yéen ñi ngeen waroon waxal est-ce que gëm nga ne dégg nañ li nga xamante ne mooy appel bi ngeen def. non ñun xam nga. ñun moom lancé. wax rek lañ mën quoi. waaw ñu jël ki nekk ci ligne bi. salaamaaleykum. allo salaamaaleykum. oui salaamaaleykum sëñ bi ñoo lay nuyu. ça va Cheikh Tidiane ah. oui bien sûr. ça va monsieur Ar baax na nga ñu. alhamdulilah. voilà je vous appelle depuis la commune de Diaoulé ah. Waly Touré la kooku noonu seen invité bi sama frère la Omar Touré. macha allah. voilà c'est un membre du collectif des villages de la commune de Diaoulé. macha allah. Voilà, d'ailleurs, on a fait la marche. Mais peut-être les retombées ne peuvent pas être critiques opaques, quoi. Mais nous, nous nous déglou.
ñun moom duñu tay. Voilà, d'ici quelques jours wala quelques mois bu ñu amee ay retombées. Voilà, on va appuyer sur la cadence. ok ñu yëngatuwaat incha allah. mais gis nga ne kilifa yi dégg nañ leen. ah. gis nga ne kilifa yi dégg nañ leen li ngeen jot a def. ndax dégg nañu woon. kilifa yi gis ngeen ne seen message bi ñoom dégg nañ kilifa yi. message moom jàll na quoi parce que presse bi yëpp jàll na message bi. waaw xëy na nag ñu koy étudier. ok au moment où maanaam ngeen toog ba si kanam gisoo leen benn retour seen plan B lan la war a mën a doon. voilà loolu laa la wax ñun koy. buñ cee ba ci kanam te gisuñu dara. xëy na fii sax dootul am bureau de vote. waaw commune Dialy moom xam naa. les 33 villas non électrifiées avec les plus de 60 hameaux. ok jarul politicien bi di ñëw parce que ñun moom bureau de vote dañ koy tëj. ok léegi ma bëggoon avant ngay quitter ma laaj la benn question ah. damay wax commune Diaoulé jeunes yi seen bopp est-ce que newul ñoo xañ seen bopp courant le fait ñuy naan Macky wala le maire donte compétence su maire newul loolu parce que dañ gis ne daa am loo xam ne moo fa ne muy monsieur le maire Abdou Khadre je le salue au passage mais chaque jour yéen ay jeunes yu conscient ngeen mais chaque jour ngeen fal ko te est-ce que intervention ci mbir mi wala Benno Bokk Yaakaar bi ñuy fal d'une manière répétitive est-ce que ça vous arrive mu leen di def dans des pénalités vraiment sombres dans ce cas est-ce que nekkul da ngeen ci am part de responsabilité. mais ñun moom sincèrement am nañ ci part de responsable mais part de responsable gën a ëpp. waa Benno Bokk Yaakaar la parce que fii nii. commune Diaoulé. Benno Bokk Yaakaar amu fi concurrent. ok depuis 2012 ba léegi ñun ñoo fi gagné 100%. ñun nag yaakaaroon nañ ñun gouvernement Macky Sall bi ñu ñoo ci gën a bénéficié wu mais tel n'est pas le cas. ok parce que Diaoulé à 17 kilomètres de Fatick. voilà Diaoulé nag commune boo xamante ne. maanaam commune njëkk la. ok mais 0 village électrifié la am à part Diaoulé commune. xam nga loolu tam vraiment c'est déplorable quoi. ok au cas où yeneen commune yi presque leur village est électrifié. Diaoulé nekk ci ginnaaw ba léegi. ok voilà moo tax vraiment ñun nag instant bi on est prêt nag def nañ benn marche retombée bu amul d'ici quelques mois wala quelques jours. faat yeneen plan d'action. ok waaw incha allah. ok c'est voilà bien entendu. ñu jaajëfal Omar Touré bu baax a baax sama frère la waa Touré de Ndagan. ok Waly merci beaucoup. waaw ñu ngi leen jaajëfal bu baax vraiment. merci beaucoup. ok merci beaucoup. ok Waly. merci beaucoup à vous tous yéen tamit mun ngeen woote ci numéro boobu 78 la 116 82 38 ci lim jot a àddu ne da ngeen si am part de responsabilité. parce que man maa ko laaj ne ko est-ce que newul yéen a xañ seen bopp courant je vous relance la même question. non ñun. xañuñu suñ bopp courant. parce que ñun mënuñu may suñ bopp courant waa. ah bon ci ni ngeen di falee maanaam ni ngeen di falee au sein de la commune la coalition Benno notamment APR. est-ce que tamit voilà d'accord comme. ok waaw ñu jël kooku salaamaaleykum. salaamaaleykum Cheikh Tidiane. maa ngi lay ziar bu baax. maa ngi lay ziar bu baax a baax man la Jibril Faye depuis Ndagan. Jibril Faye maa ngi lay nuyu bu baax a baax. maa ngi nuyu suñ grand frère bu ñu invité na Omar Touré man la Gibson. ok Gibson waaw maa ngi lay ziar waa ji bi. rafetlu nañ affaire bi de. merci mon frère maa ngi toog ak mais ñëpp a ko rafetlu wax dëgg fa la moom. kon ngeen invité moom suñu grand frère bu baax a baax la. macha allah. merci mais li ñuy wax noonu électricité moom soxla nañ ko wax dëgg fa la soxla nañ ko foofu bu baax a baax. waaw ndaxte kooku moom tamit aussi day jàpp ci équipe bi moom dañuy defal lu ne moo ñu pentiral lépp temps yi rek ñu doon waxtaan mais moom ku bëgg dëkk bi la bilaay wallaay taala. ndeysaan suñu grand bi génn foofu tamit Waly ñu ngi koy ziar bu baax a baax tey moom kontaan nañ wax dëgg fa la kontaan nañ bu baax a baax a baax. merci ñoo la gën a kontaan. bilaay wallaay ñu ngi leen ziare bu baax a baax a baax. kontaan nañ bu baax tur bi naka la sax. daal contentement la rek liñ bëgg a wax yëpp mënuñ nga wax parce que gars yi tamit dañoo soxla ni mais ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax waa dëgg. waaw dëgg la ça se voit. waaw en tout cas comme ngeen woo moom wax dëgg fa la moom bu baax la moom aussi te bëgg na dëkkam moom wax dëgg fa la. seen mbir la dëgg la yéen a ko bokk. waaw jërëjëf waaw. macha allah Jibi ñu ngi kontaan. pour ma ñëw foofu rek Cheikh. ok xam nga nit ki boo koy jàppale. am na loo ci bëgg waa. c'est vrai. président Macky Sall.
chaque élection moo fay gagné. ok et 90%. presque depuis 2009. depuis 2009. ok waaw ñu jël appel boobu salaamaaleykum. waaleykum salaam. ñu ngi lay ziare yow la kan fooy woote. man tur bi dama ko bëgg a leb quoi. mbaa di nga ko fay. mais waaw dinaa leen ko fay. incha allahu rabbi kontaan nañu. dama bëgg a participer tuuti rek avec notre frère la Touré. waaw wax ne ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di leen jaajëfal aussi ndax yéen a ngi jàpp ci combat bi. mais vraiment la commune de Diaoulé souffre. mu ngi souffrir bu baax a baax a baax a baax. te dégg naa sànq ngay laajte lan moo ko waral wala selon maire bu ñu am ou pas. man le problème majeur mooy lan. mooy que sunu maire bi boppam la fa nekkal. nekkalul fi population bi. waaw parce que mënoo nekk maire def fi tant d'années. ak say moromu maire ñooy defar par exemple seen commune yi. xoolal commune de Mbellacadiao par exemple. ñaata village ñoo am foofu électricité. nga xool commune de Thiaré. ñaata village ñoo am foofu électricité. te pourtant ay moromam ñoo fa nekk. léegi pourquoi pas commune de Diaoulé. donc problème bi yëpp ñun ñoo amul njiit. ok loolu mooy sunu problème majeur. ok. yaa ngi comprendre. ok je comprends donc vraiment ñu ngi faire appel à toutes les autorités. képp ku si mën a jàpp nga jàpp si xam ne Diaoulé mu ngi jooy. Diaoulé mu ngi souffrir instant bi Diaoulé soxla na courant. ok. waaw. ok loolu daal mooy seen bëbët quoi. waaw loolu. mais récemment est-ce que itinéraire bi waa Thiaré jël ba la majeure partie des villages am courant ak li Mbellacadiao jël ci seen combat est-ce que yéen combat boobu définir ngeen ko. comme mu ne comme lan combat boobu mu ne comme lan. non dama la koy laaj man maa lay laaj kay. waaw man aussi je te repose la question pour mu ne ko comme lan. non est-ce que ñoom li ñu jël comme itinéraire de combat quoi est-ce que yéen jël ngeen pareil quoi. sëñ bi. par exemple yow. boo nekkee ak say morom. yow ngay gis ñoom ñuy avancer. faut pas avoir la grandeur. boo xamante ne par exemple nga bañ a dem ci ñoom peut-être nga dem rapprocher à eux. ñu won la peut-être yoon bi bu dee dañoo jël beneen yoon boo xamante ne yow xamoo ko yow ñu won la yoon boobu. yow nga jël topp leen. pour mun a aider population bi. mais c'est pas parce que yow da ngay toog rek fu xew am nga dem foofu di wonewu di def lu kenn xamul. loolu nekkul njiit. ok. waaw. dégg nañ la bu baax. waaw ok waaw jaajëf. ñu ngi kontaan si yow bu baax. ok Touré ok ma ñëw rek da ngay xool ne. chaque élection mu gagné fa. depuis 2012. dëkk Fatick. 17 kilomètres de la commune de Diaoulé. vraiment ñun lii nii dañoo dem ba sës. dañoo dem ba sës suñ demee ba président Macky Sall déclaré ne. dematul candidat ñuy door a jóg. vraiment nga xam ne dañoo sës quoi. waaw ñun nag xamuñu. soit bu muy def. mais quel que soit alpha. soit bu mu mun a def. ñun suñ gisul maanaam électrification bi moom. ok ñu jël beneen appel salaamaaleykum. salaamaaleykum. oui salaamaaleykum yaa ngi ci biir Jama TV. waaw noo tudd foo dëkk fooy wootee. maa ngi tudd Saloum Diouf dëkk Ndagan. ok Saloum ñu ngi jaayee mon frère Saloum. waaw di nuyuwaale sama frère boobu vraiment un frère digne de son nom aussi. ñoo ngi lay fay. maa ngi koy nuyu bu baax a baax Omar Touré di ko wax ne chapeau bu baax Omar. merci. vraiment voilà mais c'est pas la première fois. ah bon. c'est pas la première fois muy poser des actes de ce genre. macha allah. Omar li mu def ci suñu dëkk Ndagan nii man mii bu ma ko defoon sama morom def ko kon nekk ni romb nañu fii maa ko mën a seedeel. oh ndeysaan. vraiment di ko xamal man je parle avec toi man mii di wax ak yow nii je suis conseiller au niveau de la mairie de Diaoulé. ok. donc li mu nekk noonu di wax nii actuellement man mii aussi xam naa ci dara. par exemple commune Diaoulé Macky Sall da leen a yoreel bor. depuis 2012 laa la wax ba léegi amul yenn élection yoo xamante ne. battre na ko foofu perdre ko. ok. parce que dañuy wax ne ñun suñu bopp la ñuy defal mais par exemple le sentiment n'est pas réciproque.
c'est pas réciproque loolu moo waral si le sentiment était réciproque Omar Touré boobu du toog foofu tey di wax loolu parce que xam naa ko nit ku dëggu la bu fekkoon ne le président Macky Sall wala les responsables de l'APR yi nga xamante ne ñoo nekk ci localité bi def nañ seen liggéey kon Omar du toog foofu di def loolu parce que ñun liñ leen war a defal nañ leen ko mais ñoom fay ñu naar bi xoromam. dëgg la. je pèse bien mes mots je suis de 93. boobu suñu commune kese moo fa amoon centrale solaire. commune boobu bu demee ba fi ñuy wax nii au 21e siècle dëkk boo xamante ne pour nga am fa réseau téléphonique sax c'est tout un problème. ok c'est honteux. ok gàcce la te ñun nag dañoo mun nag ba suñu ndabal mu ñu kaay fees. mais bëggoon naa xam à part entière. dëgg la nag li ñuy wax les compétences su mairie bokkul ci nga indi courant mais bokk na ci courant bu xesee ñëw nga fexe di xool fan moo tàkk ak fan moo tàkkul. dans ce cas tey bu ñu demee ba yéen ngeen doon ay conseils. lan mooy leen seen part entière de responsabilité boo xamante ne bu dul sax ci compétence su maire mais ngeen war a di mën a def loo xamante ne ngir jurisprudence su dëkk bi waxtaanee ko pour autorités yi dégg si lan moo si seen rôle tamit yéen ñoo ñu nekk ay adjoint autant pour moi ay conseillers ci biir. effectivement Cheikh Tidiane question boobu loolu doon na question bu ma neex. mais xam nga ne par exemple si on est conseiller nous ne sommes pas conseillers d'un parti politique duñu conseiller d'un parti politique on est conseiller pour tous les habitants de la commune. surtout. ñooñu fa teg. mais face à nous on a par exemple un maire boo xamante ne par exemple. li ko neex ak li mu bëgg a dégg lay dégg qu'on dise la vérité une fois pour tous. ok je ne peux pas concevoir des communes qui ont vu le jour après la commune de Diaoulé. je peux en citer Thiaré Ndialgui. ñëw ba nga xamante ne ñoo ngi wax ne des vingtaines de villages sont électrifiés dans ces communes te suñu commune n'a même pas 3 villages électrifiés. bu ñuy wax ne la commune de Diaoulé a 3 villages électrifiés c'est pas électrifié par l'autorité compétente. ni par l'État pour aussi loo xamante daf koy desservir directement notre commune mais par exemple bu fekkee ne bu jàmbee bi la ñuy wax. bu fekkee ne par exemple Diaoulé centre moo am. somb. ak feneen fu ñuy wax Sabar. ok Sabar réseau wu Njabel bi comme dafa jege Njabel ñoom ñoo ko servir en électricité Omar boobu du ma bàyyi may fen. c'est vrai. Somnomad par exemple ay nit ñu baax. par exemple ñoo xamante ñoo ko fa def aussi. à part donc Diaoulé centre amuñu tey feneen foo xamante ne état jóg na rek viser la commune de Diaoulé pour électrifier ko. ok nga baal ma comme waxtu bi mu ngi dab. dernière question laa la bëgg a poser quoi. waaw bismillah. ki nga xamante ne mooy njiitu réew bi bu toggee ca gàngodaayam maanaam ca palais ba buy joxe courant day naan nañ njëkkee ci dëkk yi nga xamante ne mosuma faa gañe xam nga lu tax. ci boo bëggee dégg maanaam day xool dëkk yi nga xamante ne amu fa dara pour convaincre leen ngir mën di fa gañe. est-ce que comprendre nga. tey yéen à tout moment ngeen di est-ce que neewul dafa jàpp ne maanaam tey dafa wàccoox yéen la fay maanaam chaque jour mu gagné commune bi est-ce que état jàppul ne wàccoon na waa Diaoulé ndax Diaoulé dañoo am mbégte ba koy voter à tout moment est-ce que loolu tamit tant que Macky mu ngi gagné wala nguur gi mu ngi gagné est-ce que doo leen gën a nekk ci pax mi ci ñàkk am courant aussi. waaw Cheikh Tidiane d'accord naa ci li nga wax. d'accord naa ci li nga wax mais d'accord uma le fait que par exemple état bu waxee ne wàccoon naa ko waa Diaoulé je ne suis pas d'accord à ce point. parce que bu waxee ne wàccoon naa ko waa Diaoulé tamit parce que bu tegee projet day am suivi. ok donc bu tegoon projet électrification des villages de la commune de Diaoulé tey war naa am suivi boo xamante ne da koy permettre mu am des preuves concrètes yu ko woon ne électrification bi ma yóbbu woon foofu dugg na. mais loolu amul ba pare mu bëgg a toog wax ne wàcc na ko waa commune de Diaoulé man bu boobaa tamitam dinaa xeeb xalaatam. mais grand bi résultat yu baax day wane ne askan bi kontaan nañ ci yow de tey man dama gis ne yéen d'accord leen ndax état bi tout dépend résultat bu baax bi ça dépend maintenant ci qualité électorale bi mu fa am. xam nga ne nos chers parents d'aujourd'hui am na ñoo xamante ne comprendre wuñ ko peut-être ak jamono jii nii c'est-à-dire ces 3 dernières années là peut-être ci la ñu mën a wax ne population bi ci la ñu commencé yeewu. xam ne dañ leen di noot di leen di nax ak ay 2500 ak ay 5000 di leen di jënd ñu leen di votel. d'accord. mais auparavant la population n'était pas consciente de ce fait. buñ ci consciente c'est à ces instants. c'est vrai. waaw mais état moom Macky Sall ci boppam en personne. en 2009 ñëw na jusqu'à Diaoulé. c'est en 2012 qu'il est devenu président de la République bi mu fa ñëwee en 2009 maa nga woon ci meeting boobu. xam
xam na li waa Jawle di dund daf kaa bëggut a faj aussi man loolu laa gis. c'est vrai mais na xam ne waa Jawle mer nañ te actuellement waa Jawle jóg nañ taxaw pour faj loolu. toute la jeunesse maintenant ñoom ci seen bopp jógal nañ seen bopp pour faj loolu. macha allah. il a devant lui maintenant une jeunesse consciente boo xamante ne xam na li mu bëgg te c'est une jeunesse aussi qui est soudée. waaw man daal loolu laa ci amoon lu ma wax di la remercier encore une fois de plus suñu frère boobu. jàmbaar la Omar. muy Omar Touré. ok c'est un ami jàmbaar la. c'est Omar Touré liñ koy ñaanal yàlla suñu borom daal yal na ko yàlla dimbali moom moo xam li mu bëgg aussi yal na ko yàlla yeggale foofu. amiin waaw lakk ko fu yàq yeggul ci li ma la ko mën a waxee. ok vraiment Omar toute la population. de Diaoulé commune est fière de toi et toute derrière vous Omar. merci beaucoup merci Saloum. waaw merci. Cheikh. ma kii rek ndax xam naa ne. téléphone bi moom xam naa tey du yomb. dëgg la voilà pour wax la rek. xaw ma ban choix lay def waa. mais quel que soit Alpha. moom balaa muy def choix moom. na lijjante commune de Diaoulé quoi. parce que dafa am loo xam ne vraiment dafa rusu sax ñun ñu koy wax. 33 villages 60 hameaux. 3 villages kese moo am courant. loolu c'est vraiment dommage loolu dafa ñaaw. à 17 kilomètres de la région de Fatick. ok loolu dafa ëpp. xam nga des fois. ñoo ngi wax décentralisation. mais décentralisation. mais pour man. courant bi kese. maanaam tey dëkk yëpp suñu amee courant. mun na permettre jeunes yi aussi ñu rester maanaam fi ñu dëkk. parce que mun nga jàng sa métier comme def soudeur. wala tailleur beeg loolu. menuisier beeg. mais à Dakar tey. munoo tey jël benn magasin. di fay à 300 000 wala 200 000. ok kon mun nga dem fi nga dëkk. nga exploiter ko foofu. ok. aussi doo fay location aussi. ok ñu jël appel bi. ok salaamaaleykum. waaw maaleykum salaam kooku la Cheikh Tidiane. waaw ñu ngi lay ziare bu baax moom la. maa ngi delloo ziar na ngeen def na. noo tudd ak foo dëkk. man Asou Diouf laa tudd man maa ngi dëkk Ndaagaan man maa yaayu Gibson mu ki doon woote sànq. ok macha allah merci. yaayu Gibson ñu ngi lay ziare bu baax. waaw maa ngi leen di delloo ziar yéen ak ñoom Omar yëpp. ok merci vraiment yaa ngi ci biir. Omar de rakk bu baax la moom. macha allah. merci. day jàppale xale yëpp ci nawetaan yeeg moom daal moom jàmbaar la daal moom. c'est vrai merci beaucoup. jàmbaar la de bu ko neexoon nit peinture këram bàyyi terrain wante terrain ba daal lu ñu ko def moom moo ko fa def. dëgg la. merci. ah moom daal mu ngi doy waaram daal. dëgg la merci beaucoup. yal na ko yàlla jàppale ci lu mu bëgg daal. ci lu mu taxaw nii. amiin dëgg la. ñun daal bëgg nañu courant bu baax a baax. loolu daal moo ñu manqué. surtout maa yéen jigéen ñi waaw surtout ñun jigéen ñi nekk Dakar di mbindaanu rek sonn ba bëgg a dee. bu ñu amoon courant de ñibbi. waaw c'est vrai de. macha allah Omar moom jàmbaar la de vraiment jàmbaar la. merci vraiment beaucoup on est content. ñëpp bu ñu meloon ni moom ba ni Ndaagaan am na courant. ça se voit Merci dëgg la. yal na toog ba nekk meeru Ndaagaan. amiin amiin. amiin. aka nuyu na ko bu baax a baax. Merci. kontaan nañ merci beaucoup. waaw kay jërëjëf. ok. lii rek exemple la quoi. ok. xam nga kii tey courant su fa amoon tey mu ñibbi quoi. dëgg la. voilà. ñi manqué courant lim mun a def ci dëkk. dafa bëri. dafa bëri. vol de bétail yaa ngi fi. sàcc meeg yooyu surtout nawet bi. kon surtout nawet bi. waaw. te ni ma koy waxee dëkk bu amul courant dina jafe morgo am fa. surtout morgue. mais mënu faa am. ok kon mënu faa am. dëgg la. kon mënu faa am. li may wax rek même tabaski bii sax tey boo reyee sa xar. même jour nga koy utiliser. parce que foo koy def ban frigo nga koy def amoo courant. dëgg la. da nga koy utiliser même jour. ok wala nga dem tuuri. dëgg la. loolu yëpp. jafe-jafe courant la. des fois da ngay am xew mais glace. il faut nga dem. am na gel bu femme bu ma déggoon mu wax mu ne koor gi. village environnant yi dañuy ñëw di jël ut si glace ba si biir. hôpital ba ci bi biir hôpital bi. te c'est vrai wax na dëgg. ça c'est kon décent. c'est vrai. ñun de boo am na xew boo xam ne boo ko amee. mais fii ba Fatick da ngay commander foofu glace. parce que da ngay xool yow. 33 villages. 60 hameaux. ci weeru koor. mais Diaoulé kese mun na leen a defal glace bu doy. ok ci 33 villages. Ok. 60 hameaux loolu c'est impossible. ok. kon c'est impossible. Ok. Aussi. étudiants yi aussi. actuellement. cours en ligne. cours en ligne. mais yow da ngay dem Diaoulé
chargé yow balaa ngay egg si sa village 3 kilomètres ou 4 kilomètres mais sa batterie vide. ok ñu ñëwaat si yow salaamaaleykum. allo. oui salaamaaleykum. maaleykum salaam. noo tudd ak fooy wootee yaa ngi si biir Jama TV. c'est Badara Ndiaye. coordinateur. Oui, le coordonnateur du collectif des villages non électrifiés de la commune de Diaoulé. waaw c'est bien précis yaa ngi ci biir. En même temps nekk opérateur économique. bokk ak Omar vraiment ci milieu bi. mu nekk koo xamante ne c'est un digne fils du terroir. jàpp nañ ne c'est un exemple aussi pour toute la jeunesse. ñu gis que ne ci yënguti yi mu nekk. bu fekkoonte ne ñëpp jël nañ ci moom référence yaakaar naa ne. ñu bëri duñuy jël gaal di dem bitim réew. di fa daani seen doole wala ñu toog replier sur eux-mêmes. en disant que état bi deful dara wala dañuy xaar dara ci état. donc il faut aussi li ñuy wax que retour dans nos terroirs. mu nekk lu am solo. ay jeunes lañ. allo. ok ñu ngi lay dégg bu baax ay jeunes lañ yoo xamante ne peut-être jàng nañ ba am lijaas yi nga xamante ne war nañ ko am. ñu war a dem aussi servir suñu localité. te muy dëgg. man nag maay koo xamante ne nii. à tout moment si la cause est noble je suis partant. lépp li nga xamante ne nii noonu la collectif bi sosoo. ak li fi jot a am bu ñu am résultat ba bu toll nii. jàpp nañ ne suñu engagement. suñu loyauté. suñu bëgg commune Diaoulé. moo tax ñu def ko ak tous les sacrifices qui ont été faits. te loolu rëcc wuñ ci dara. ok te aussi ñu xam ne Diaoulé ñun ñoo ko bokk ñoo ko moom. aussi di leeral rek. commune de Diaoulé dafa nekk commune boo xamante ne sur tous les domaines dafa reculer. dëgg la muy côté du transport. l'axe Diaoulé Fatick doit être goudronné. Les hôpitaux, les postes de santé de la commune de Diaoulé doivent doter des véhicules ambulance. Le réseau de Diaoulé c'est pas du tout bon. Rawatina nag le problème de l'électrification. ñu gis que ne boo xool dans l'arrondissement de Ndiop. commune Diaoulé bokk na ci commune yi nga xamante ni ñoo gën a yées. ah bon ci fan bi ne ah oui. Diaoulé est la commune la plus reculée de l'arrondissement de Diop. et dans le département de Fatick. loolu nag. une jeunesse consciente. soudée engagée. moo war a unir ay forces am pour mën a donc avoir un résultat. ok changer xar kanamu commune Diaoulé. ok parce que ni ñu koy waxee. allo. ñu ngi lay dégg bu baax. parce que ni ñu koy waxee. maire bi fa nekk. dañ koo lebal loo xamante ne daf ñu koo fayul. muy dañ koo jox son premier mandat. son deuxième mandat. et son troisième mandat. ok et il ne parvient pas donc à satisfaire. ok les un quart de la population de Diaoulé. ok de tous les côtés. raison pour laquelle ñu ne. donc ñun ñoo bëggul avancer. wala aussi bon les autorités compétentes ñoo liggéeyul. ok mais bu ñu demee tamit ba ki ngay dénk premier mandat deuxième mandat liggéeyul mais waruñ ko jox troisième mandat. mais nag aussi loolu day wane ba léegi que ne. ànd rek doon benn. ok xàcceendoo dóorandoo moom ñu mun a permettre. ok ñu jóge un point A dem à un point B. ok lan lañ mën a xaar comme d'ici quelques instants loo xamante ne vous allez prôner à ça comme plan B exemple. J'ai pas compris. Je dis qu'est-ce qu'on peut attendre d'ici quelques Oui. temps comme plan B quoi. Plan B. waaw d'ici quelques Donc nous, on a fait une marche qui a une réussite totale. Et aussi dañuy jël encore yeneen moyens. Parce que d'ailleurs jotoon nañ benn lettre boo xamante ne ni. waa ministère de l'énergie ñoo ñu ko envoyé woon. Quoique ne il y a des villages yoo xamante ne ni. bokk nañ ci programme électrification. commune Diaoulé.
mais ba léegi loolu doy ñu parce que depuis 2019 ça c'est des promesses. man ay promesses lañ ko jàppee. li ñu bëgg mooy des choses palpables et concrètes. yoo xamante dañ ciy teg suñu bët. ñu ñëw électrifier la commune de Diaoulé comme ni ñu koy defee ci yeneen communes yi. parce que ñun fii nag ku ma am ndey ak ku ma amul ndey warul am parce que état dafa mettre des structures yoo xamante ne nii. da ngay gis sax mu naan 0 village non électrifié ay programme état. comme PUDC ay laser. ay yu mel noonu kon yooyu aussi il faut les autorités compétentes. yi nga xamante ne ñoo war a saytu loolu noonu ñu ñëw jàppale ñu ci la commune de Diaoulé ñu xam que ne benn commune la boo xamante ne day réclamer. li muy yellool ci biir Sénégal. ok léegi comme waxtu bi mu ngi ñuy jot dama la bëgg a poser ñaari question avant ngay quitter. oui en tant que coordonnateur boo xamante ne yaa ngi ci biir mouvement bi. lan nga gis ne bi ngeen paree mars point boo xamante ne leer na leen vous avez bien fait dans ce cas. bon. boo amee looy notifié ko ne gis nga ne wax dëgg foofu du ma tuddee lajj sax waaye am nga fa ralentissement maanaam ci mouvement bi lan lay doon ñaar yooyu avant ngay quitter. non point yi nga xamante ne ak ay acquis la. wala yi nga xam ne jot nañ koo def. mooy au moins les autorités compétentes. ñoom am nañ information que ne la population de Diaoulé. bon dañoo soxla courant dañoo soxla électricité comme yeneen communes yi. loolu nag xam nañ ko à travers les médias. gis nañ ko aussi à travers les médias. remettre nañ aussi un rapport au niveau de la sous-préfecture. pour ñoom ñu xam exactement. même au niveau de la gendarmerie. man en personne. dem naa jox commandant un rapport boo xamante ne ni. day prouver par des enquêtes. bi may enquête par des enquêtes. jël na note. de tout ce qui se passe au niveau de la localité. Les manquements tout ont été notés ndax ñoom tamit dañuy remonter les informations. Oui. waaw léegi est-ce que après mars bi y a pas un coup d'épée dans l'eau ci benn fànn. Oui. Je dis après la mars y avait tel un coup d'épée dans l'eau ou pas foo xamante ne gis nga ne fii moom am na lu desoon ci wàllum communication wala wàllu ralentissement ou pas pour dernière question. Non, par rapport à la marche, xam nga aussi bon une marche souvent mën na réussir à 100%. wala approximativement à 90%. ñun am nañ benn satisfaction totale. parce que lépp information bu ñu bëggoon véhiculer. jàllale nañ ko. parce que c'est une demande populaire c'est une volonté populaire. maanaam mbooloo moo jógoon taxaw ne dañoo bëgg courant. wax nañ ko nit ñi dégg ko. kon donc l'autorité compétente la ñuy xaar mu ñëw exécuter loolu noonu. ñun en tant que le coordonnateur provisoire. du ñu bouger un iota. du ñu am lenn lu ñuy loxal. te du ñu am lenn loo xamante ne ni dañu koy jéem a fakkastal wala galgal wala yu mel noonu. ñun on est natif de la localité de Diaoulé. ñun ñëpp xamante nañ. li gën mooy ñun ñëpp ñu xàcceendoo dóorandoo. sinon aussi du ñu permettre kenn. muy def des coups bas. wala muy jéem a def benn affaire boo xamante ne. day waroo ak charte collectif bi. macha allah kontaan nañ bu baax yeneen jotaay dinañ ñu boolewaat comme waxtu bi jot na kontaan nañ ci yow bu baax Badara Ndiaye. Merci beaucoup mon frère. Merci. Merci. Rési DG da nga may teel ligne bi. ba si kanam pour kii mën a finir. parce que waxtu bi jot na. acca mën nga dem nga développer quoi. ma développer tuuti rek. concernant courant bi wa. keroog ci marché bi maa ngi koy signaler quoi. ci samay interview. da ngay xool. nee naa ñàkk courant agression bi surtout. keroog maa ngi signalé benn dame. bu yor benn avec mais këram lañ ñëw wër. maire boobu noonu. maire boobu. gars yi ñëwoon yaakaar naa ne voilà très bien dugg fa xam nga saccagé foofu. te vraiment loolu yëpp manqué courant kese la. voilà ndax fu mu ñàkk rek. sécurité mënu faa am quoi. te Diaoulé vraiment dafa arrière ci côté boobu. en tout cas maa ngi lancé daal le président Macky Sall. nañu dimbale. vraiment. dugal loxoom ci Diaoulé quoi ñu gis ci suñ bopp. au moins. parce que ñun bor la ñu yoral quoi. ñun li ñu war yëpp. maanaam population Diaoulé li leen war. ñun def nañ ko. kon def nañ ko. kon nañu fay bor boobu.
li ma ciy dolli mooy concernant Antel bi réseau bi aussi vraiment c'est difficile ba léegi Diawlé munoo connecté wu avant Antel bi di ñëw réseau bi ñu doon am sax léegi mënatuñ koo am ñëwatul quoi. loolu aussi vraiment nañu ci dimbale quoi suñu buggee connecté wu ñu mun a connecté wu concernant da ngay imaginer commune de Diawlé amul benn ambulance amul ci commune bi boo da ngay am malade ñu war ko évacuer peut-être jaxaaw mais da ngay woote jaxaaw ambulance bi ñëw yow imaginel temps boobu lu ne xëj na ci ok ak yoon yu baaxul raara boo xam ne vraiment mooy loolu kamb yi bëri na poussière bi bëri na te loolu si état ngeen koy xaar ah si waaw léegi benn question quoi parce que y a n'est-ce pas y a benn je sais pas organisation la ou pas bu tudd Diawlé Vision ban organisation mooy dox foofu ci côté social ou pas Diawlé Vision la ou pas Diawlé Vision la léegi tey ma gis ay élèves yoo xamante ne dañuy am ay notes yu mucc ayib ñu leen di jël di leen di primer waxuma la ne nag ab benn kaya wala benn bic mun na jënd ambulance mais nit ki boo amut wërgu yaram munoo jàng kon l'ambulance li waaj a waxoon ne maanaam la mosquée nan lañ koy waxatee sax maanaam mu ne daal la cuisine est plus ancienne que la mosquée maanaam tey sa biir fees ak gën maanaam nga dem julli ji bu fekkee da nga ca toll tey maanaam affaire santé boobu est-ce que Diawlé Vision ak yenn collecte yi don de fonds yoo xamante ne war ngeen ko mën a kii parce que xaar état tamit bu àdduna te kii ëpp naa am non man moom ambulance bi sax waaw ngeen collecté ko quoi ambulance bi loolu ba léegi solution la te aussi mu ngi ci suñu xel waa xam naa dinañ ci jéem a xool mais côté boobu aussi ambulance bi aussi maire aussi da cee am mais xam nga maire bi na ma yàlla baal parce que man am na ku ma ne maire gedd naa ko yaa ngi comprendre waaw c'est vrai waaw loolu aussi c'est vrai mais en tout cas quel que soit alpha loolu moom dinañ xool daal solution bu ñuy def quoi parce que am na ku may déggantel téléphone ñoo ngi ciy wax quoi voilà je sais pas ñoom parce que li tax ma wax la ko peut-être ñoom ñëpp ñu ngi siy jàpp mais yow selon ñi fi woote tey damaa mujj yéema parce que ñoom ñoo ne da ngay jàpp ci combat bi côté sportivement parlant et consort moo tax ma ne la mbalaa sport sax tey wër gu yaram a njëkk tey pour ngeen def ko ci seen programme mu doon loo xamante ne vraiment day mucc ayib man loolu laa gis incha allah loolu ba léegi loolu mun na nekk quoi concernant man moom man lu ma mun a def man awma benn mètre carré fenn fu dul Diawlé kon li may def loolu laa war a def quoi voilà nit boo nekkee ci dëkk moom il faut nga amal leen mais yow li ngay def nii politique la wala lan comme non maanaam comme parce que selon ñi woote gis nañ ab jeune buy jàppale nit def wéer ko ci social tey mun nañ jàpp ne Touré politicien la ou bien peut-être mun nañ koo wax comme aussi mun nañ beneen côté aussi mun nañ xool ne rek c'est un homme social voilà un homme social xam nga juróo ci dëkk bi xam nga boo jàppalewul maanaam boo deful ci dëkk bi kan jàmbur du jóge fale di ko defar aussi ok voilà léegi boo amoon loo xam ne parce que waxtu bi jot na mais d'abord damay nuyu mon frère Moussa Diouf nga xamante ne moom day daw écran yi quoi mais c'est un homme qui est pertinemment vraiment en matière de débats de discours comme ni ma koy wax mënuma wax affaire u Diawlé Ndagane te nuyuwuma ñoom grand Ousmane ñoom Mansour la famille Diouf ñoom El Hadj aussi El Hadj bu Sonko maa ngi ziar bu baax di nuyu ñoom ñëpp Habib moom du ma ko nuyu yaa koy nuyu Habib nag mooy sama waay la kooku sama noonu la quoi noonu moom doo ko nuyu ci télé ko fonkal la quoi waaw léegi loo bëgg a wax comme laataa ñoo tëj émission non benn rek laa bëggoon a signaler aussi benn village de Felane quoi seen forage bi su dawee 2 mois toog 1 mois waa loolu aussi vraiment ñoo ngi lan bi seen forage bi ok ça ne fonctionne pas quoi non su dawee 2 mois panne 1 mois aussi bëggoon nañ vraiment xanaa amul comité de gestion forage bi peut-être am na ko mais aussi am na panne yoo xam ne aussi peut-être duñu am fond boo xam ne aussi mun nañ koo defar mais aussi état jàpp ci rek comme ni ñu waxee courant bi quoi mais commune Diawlé li état war a jàpp bëri na de dafa bëri mais lépp ci ñoom la bor la il faut ñu fay ko nag
ok kon dañ ko war a fay quoi. ok voilà affaire bi loolu la. aussi vraiment. xëy na peut-être temps bi moo ñu ko mayul. pour ñu développer lépp mais vraiment kontaan nañ. di remercier aussi comme ni nga ko waxee Moussa Diouf. moom sama lépp la. famille Diouf sax laay wax. di remercier aussi toute la famille Touré. sama village Ndagane commune de Diaoulé lépp. vraiment. aussi kontaan nañ trop bu baax. ok kañ ngay def social ci Jama TV. TGB ah. TGB non bientôt rek incha allah rabi. xanaa bientôt incha allah rabi. waaw léegi loolu sax war nañoo mën a am émission spéciale. incha allah yàlla baax voilà. mais daa am lu may préciser parce que dañoo déggante. ma ne la lan qu'est-ce que je vais décrire sur l'affiche quoi. nga ne ma proposé la ñaar nga ne ma non dama bëgg gars yi comprendre. li la fi indi. nga ne ma non bul si def. TGB quoi parce que man damay dox ci loo xamante ne très bien maanaam penc moo ko moom maanaam nga ne ma damay dox ci loo xamante ne askan moo ko moom wala loo xam ne maanaam c'est un combat collectif kon ça veut dire yow sa bopp indiwul non maanaam généralisme moo la fi indi collectif généralité waaw benn comme ni ñu ko waxee rek collectif bi vraiment loolu tamit ma koy préciser parce que nit moom da nga koy waxal li nga xamante ne rek muy moom nga gis si moom nga nekk ku oyof nekk nit ku baax boo xamante ne vraiment du ñun ñoo lay ñaanal sax parce que néew nañ si mais comme ni ñu koy waxee rek qui vit verra incha allahu rabbi vraiment di kontaan ñëpp ñi nga xamante ne ñooñu doon seetaan bu baax a baax di nuyu notre DG national comme ni mu koy waxee l'homme qui est à la caméra bi nekk régie bi nekk sur le terrain jàpp lépp moom tamit mention spéciale à lui di nuyu kilifa aada kilifa diini yi nga xamante ne ñoom ñooñu doon seetaan fàtteen naa sax wax le cas du Niger mais dinañ si ñëwaat ci beneen yoon waaw vraiment parlant parce que actualité bu récente la di leen di jox dig daje ci beneen émission les échos du moment chers fidèles téléspectateurs merci beaucoup à la prochaine fois. Merci beaucoup